لم تردهم لي لخير الدار يا الله أنت العزيم الذي بانت عزامته lii xutta fadlan asiima asalaamaaleykum ñu ngi nuyu suñu mbokku internet yëpp mu mel ni voilà ni ñu ko gisee ci image yi ak jataay bi voilà loolu junj la waaye danañ ko gën a leer as tuut rek en résumé voilà mu mel ni waa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñoo fi daje tey dellu seen maanaam manin wala dellu ci seen mission œuvrer pour Dieu à travers les hommes maanaam defar ay xéwal maanaam tasaare ko ci dëkk bi waaye tey mel sur destination hôpital Indus bu de Diourbel la mu mel c'est pas une première nag daan nañ ko fa def ay année dañ ko yóbbu ci yeneen bërëb tey tamit ñu dëgg malaat hôpital Indus bu de Diourbel voilà di sant bu baax mbokk taalib yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ak ñi nga xam ne ñooy suñu collaborateur Milka Diaw Bache ak suñu mbokk maanaam site internet yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi suñu limee dañuy jum kayallahu أنت الغفور الذي خدت مغفرة مع عيوبي رديت عنك يا الله لطفا عجيبا يسيد الفكر يا الله أنت الخبير الذي عاين خبرته وقلت لي منك علم الخير